أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه شيخ المربي والغوث المرقي خاتمة المجددين وبقية العلماء العاملين شيخنا وسيدنا ومولانا وسندنا محمد بن حبيب الله المعروف bismi abdillahi wa xadim rasulullah. gannaaw bu nu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama di sant a Cheikh Ahmadou Bamba xaadim rasul suñu yaakaar àdduna ak alaxira cant gu nu méngaleeg suñu bépp noo ba ilaa yawmi diin di wax asalaamu aleykum waa daairatu xidmatul xadim ak mboolem dawaayir yi fi teew di mboolem nuyoo ak ziyaara boo xam ne dañ koy doore ci kilifaak murid yi te mooy a Cheikh Sidi El Muxtaar di ko ñaanal wér ak yàgg ak matal ay mébétam yépp ci liggéeyal Cheikhul Khadim te na ànd ko ak moom waaye di ziyaare mboolem kilifa yu baax yi ñu fekk ma tënku ko rek mu gàtt di ziyaare sëriñ Ousmane Mbakke moom sëriñ Cheikh Mbakke Gaynde Fatma fekk nañ ko fi ak mboolem njabootu Cheikh Mamadou Moustapha gi fi nekk di ziyaare mboolem ñi fi teew waaye di yëkkati suñu kaddu ci kaddu njabootu Baye sëriñ Bousso ci ndigalul sëriñ Aboubacar Bousso mi xalifaam waaye ak njabootam gépp mu mel ni du ma baamu sëriñ Maxtaar wax na ko léegi délégation bi mbooloo la ñu ngi bàyyi ko ca kër ga sëriñ Basiru Bousso moo ko jiite sëriñ Moustapha Bousso mu ngi ci ak sëriñ Ousmane ak njaboot gi ñëpp ñëw nañ ñu yëkkati kàddu ci waxtaane lu gàtt rek loo xam ne mënu la ñàkk mooy taarif lay doon ndax ku mel ni Baye sëriñ su fekkee dafa am kóllëre ak waa daayira bi ñu jël bis bu toll nii tudde ko ko njabootam gépp boole nañ mbégte mu rëy ci bis bii seen xol sedd ci ñu teewal mbooloo mi ngir rafetlu bis bi ak seen xol sedd ci lool mboolem njaboot yépp mu mel ni bu ñu alxuraan di sant ak fàttali lu bari lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom di ko sant fàttalee lu bari wax ko ne ko zakir del fàttalee innama anta muzakkir ndax yow ab fàttalekat nga wax ko ne ko fa zakir inna faati zikra fa zakaru ma yaxsha del fàttalee ndax fàttali dana jariñ jullit ñi su fekkee fàttalee dana jariñ del fàttalee wax ko ne ko fa zakkir bil qur'ani man yaxaafu wa'iidi del fàttalee ci alquran ñi ragal samay tëkk wax ko ne ko wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun mu mel ni fàttaliku mënu la ñàkk su ko defee bu ñu dajee ngir liggéeyal ku toll ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñu jagleel ko jëmm ju tedd ju mel ni Baye Sëriñ dana aajowoo fàttaliku mbindeef yi fàttali rek damay faral di wax ne mën naa nekk ayat qur'aniya yoo xam ne day digle wala muy tere ndax alquran moom ñeenti yëf rek moo ci nekk mooy al amru wa nahyu wal waadu wal waid alquran digle moo ci nekk ak tere ak ab daale ak tëkku kon jàng ayat qur'aniya dana tax ñu fàttaliku waaye léeg-léeg am jëmm yoo xam ne dañoo jàng alquran mokkal alquran dund alquran ba nekk alquran yuy dox ci kaw suuf fàttalee seen jëmm yi di tegtale ak fàttalee kon fàttalee gi ñu indi tay jii mooy indi jëmm joo xam ne kenn la ci njabootu Cheikhul Khadim te mooy Baye Sëriñ maanaam taarif bi ñuy def nag mooy danañ lott sax ci loolu waaye ñu wax ne mooy kan ndax doomu aadama dafa am nu ko suñu borom binde kon ñu fàttalee ko ci ñaari wàll waaye dañ koy tënk ndax ñu ngi ragal lool gàttu waxtu wi maa ngi jàppoon fàttalee ci moom su ma noppee alaaxa bi dox digganteem ak kuréel gii di daairatu xidmatul xadim ba ñu tuddee ko bis bi te mooy kóllëre goo xam ne jàpp ko muy jëmm ju bokk ci njabootu Serigne Touba waaye du ko ràññeeku ci liggéeyal Serigne Touba doon ci royteef ba ñu jël bés bi tudde ko te mboolem ñi ko xam ñëpp loolu lañ xam ci moom su ko defee nag dana am luñ bëgg a leeral waaye mu ngi aju nag ci waxtu wi rek ndax taalibi gi nga xam ne nekk na ci moom dox digganteem ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp am ay dëggaale yu mu diggaale ak ñoom jëflanteek ñoom ñu seereel ko ak murid saadix te ay doomi Serigne Touba ñoo ko seereel loolu dana aajoo fàttali murid yi ba ñu xam ne lu baax itam Pastef moo koy maye donte yàlla def na ko muy ko bokk ci njabootu Serigne Touba ci deret ci nasab ndax bu ñu waxee kan mooy Baye Serigne Bousso dañuy wax ne mooy doomi Serigne Mbacké Kanni kan mooy Serigne Mbacké Kanni mooy doomi Serigne Bousso be Serigne Ahmadou Bousso mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko Serigne Bousso be moo soxna Jaara mi wajur Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñoo bokk soxna Astawaalo ak Serigne Ahmadou Bousso mi siiwe Xamaat te ñu xam ko ci ma Bousso Awa Mbaay mooy seen wayjuram mu jigéen di soxna Faati Yónni Mbàkke soxna Faati Yónni Mbàkke moomu Sëriñ Mbàkke
soxna mooy wajuram mooy baayam sëñ Mbàkke soxna moom yi de sëriñ Abdul Xaadir mooy wajuram sëriñ Abdul Xaadir moomu Mam Balla mooy baayam moo sëriñ Mor Anta Sali ñoo bokk lépp kon kooku ci njabootu sëriñ Touba la bokk ci deret kenn gënu koo jege sëriñ Touba. mu mel ni mbokki taalibe yi ñu jàllale li desoon ci jataay wi ma wax ne jëmm ju demee ni bàyyi sëriñ bu fekkee dañ koo tudde ab bis dëgg la am na ci mbooloo mi ñu xamoon jëmmam doon jaxasoo ak moom ba nekk ay seede ci moom man mën a wax ci moom ngir xam ko ak axlaax yu kawe yi nekkoon ci moom waaye am ci ñu ko lënt la itam nga xam ne ñooñu ittewoo na ak fàttale dama wax ne fàttale du yem ci jàng aayat quraan ya yoo xam ne day wax ne jëf leen nangam wala bàyyi leen nangam wala daale bu suñ borom daale wala tëkk bu mu tëkkoo waaye fàttalee dana doon jàng jëmm joo xam ne alquran mooy jukkoom mu di ko dund ba nga xam ne soo ko tuddee muy fàttalee ak mbaax sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha biñ ko laajee jukko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kaana xuluquhu alquran kon al axlaaq alquraniya mboolem ñi ko yàlla jagleel dañ leen a war di fàttalee te jëmm jii di bàyyi sëriñ ci la bokk kon fàttalee nañ ko ci nasab am na solo lool ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne taallamu min ansaabikum ma tuslihu bihi arhamakum na ngeen xam lu ci seen nasab lu ngeen jokke seenu bokk kon arham lu am solo la ginnaaw suñu borom itam wax na ne bu ëllëgee yowmal xiyaam dana ko laaj wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arham yowmal xiyaam suñu borom di laaj ak bokk kon bokk lu am solo la su ko defee kon ki ñuy taarif maanaam ki ñu bëgg a xamle donte lott nañ ci xamle ko waaye ñu wax leen ne jëmm la woon joo xam ne alquran moo nekkoon ay axlaaxam gannaaw bu mu jegee ñe nii Serigne Touba ci ak bokk ci deret waaye li tax ñu gën a ñëw ci wàllu axlaax nga xam ne ci la ñuy feeñale ak taalibeem digganteem ak njabootu Serigne Touba gi mu jëflanteel ay doomi Serigne Touba te ñu seede ci moom ay axlaax yoo xam ne ñoom doy nañ sëkk seere te duñu kenn loolu moo ci gën a yéeme loolu mooy kon taalibe gi dafa wéroon ci moom te mbooleem njabootu Serigne Touba gi mu fekk ci seen jamono dafa ànd ak ñoom Cheikh Mouhamadoul Moustapha rek la àndalul lu bari lool ndax Cheikh Mouhamadoul Moustapha daf koo mag ci ay at nga xam ne booba ay atam dafa néew mu toll ci jàng bokkul ak ku mel ni Cheikh Mouhamadoul Fadal bi mu jamonoonteeg moom ak Serigne Sariw ku mel ni Serigne Abdoul Ahad Serigne Abdou Khadir nga xam ne ñooñu am na ci ñoo xam ne li mu rawanteeg ñoom ci ay at sax bariwut ñu xam ci moom taalibe gu wér ba noppi seeret kon ñooñu danañ jàngat dara ci digganteem ak njabootu Serigne Touba googu su fekkee waxtu wi maye na ko nag li ñuy wax alxidmatu wala baatu xaddiim wala baatu xaadim wala xiddam Serigne Touba ñu wax ci alaaxa bu gàtt rek ci ni ko Serigne Touba yittewoo ak lim ci wax digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku koy liggéeyal lam la ca daal loolu xam naa ne moom xaju fi xanaa tënk yu gàtt rek lay doon waaye loolu day doon loo xam ne jàpp naa ne dina yitteel mbooloo mi ndax jëmm jii li tax ñu tuddee ko bis bi mooy ñor gu ko xit ma ñoroon ak taalibe ñor ko mu doon ku ràññeeku ci liggéeyal Serigne Touba def ci ay yëf yu kéemaane ba boo demee këram fii mu toll nii bàyyi sëriñ ci xam ngeen ne bi mu wàccee liggéey ak léegi yaakaar naa bu rombee ñetti weer ndegam matu ko yàggul biir këram fii ci Touba dagg na fa ab ruq boo xam ne daaira ashaabul jannati la ko jagleel daaira boo xam ne liggéeyal sëriñ Touba la ñuy liggéeyal mu dagg aw wàll boo xam ne dane su ma faatoo bu ko kenn miraas na ngeen xam ne wàll wi daayira bi ñoo ko moom nga xam ne bagage bi daayira bi yi ittewoo di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy jumtuwaayi daayira bi ñooy occupé barab booba waaye ak njabootam moomatuñ ko ba loolu wéyal nañ ko bi ñu koy miraas loolu kon bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa foofu la yem loolu dana jàngale yitte ju kawe jëm aman ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa nga xam ne li muy doon ku bokk ci doomi Sëriñ Tuubaa li muy doon ku bokk ci doomi Sëriñ Tuubaa bokk ci njabootu Sëriñ Tuubaa jege Sëriñ Tuubaa ci deret loolu li mu koy gaar ak taalibe da koo yitteeloon ba dafa mel ni ñi doon ay taalibe ak taalibe boole leen ak Serigne Touba ñooñu la gën a mbokkoo ndax ñoom la doon àndal te mooy ñi nga xam ne ñooy liggéeyal Serigne Touba kon kooku wax dëgg yàlla li ñu mën a jàngale ci moom lu bari la waaye bokk na ci rek li gën a kéemaane Serigne Abdoul Ahad Mbacké seereel na ko ne sa taalibe dinaa ko seere ëllëg yow ma fi am ci kanam Serigne Touba loolu xalifa Serigne Abdoul Ahad moo ko nekk Serigne Sidi Mbacké bi bàyyi Serigne wàccee la ko wax ak njabootam te loolu moom moo ko fekke Serigne Abdoul Ahad ne ko sa taalibe ëllëg yow man xiyaam maa koy seede ci kanam Serigne Touba te Serigne Abdoul Ahad kenn ku nekk xam na ko doomi Serigne Touba yépp dañoo maase ci donnu Serigne Touba
donn gi mu donn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha du waxe bakkan lu mu wax rek muy lu jóge ci boromam loolu njabootu Sëriñ Tuubaa gépp dañ ko cee doon waaye Sëriñ Abdul Ahad moom tabia la woon ci moom boo xam ne amul ci sago maanaam maslaa ci lu tu dëgg moom ñëpp xam nañ ne moom du mbiram mu bokk ci melo yi Sëriñ Tuubaa yu kéemaane du ma dugg ci loolu mu may guddal mooy sëriñ bi xasida gu mu tuddee nangam turu xasida gam ko tuddee lu mel ni masalan boo bëggee wax dara mu leer faaw da nga tinki doo tënk lu mel ni matlabu shifa tey jii jël tay siirul asir di ci sàkku sifa yomb na lool ndax ñaanu Sëriñ Tuubaa yëpp lañ nangu ma xawtama ala ya marra min balaa yaa man jami ak xëddami taxabala liggéey bépp lañ nangu xasida boo jël ñaan ci loo ci bëgg mën nga ko am waaye booy wut saafara dama wuti matlabu shifa moo gën a gaaw ndax Sëriñ Tuubaa loolaa taxoon mu def ko soo bëggee lu jafeñ mu yomb dama wuti tay siirul asir ndax Sëriñ Tuubaa loolu moo taxoon mu def ko lu mu tudd rek na mu ko tuddee baatinu loola daa nekk ca lool moo tax Abdul Ahad ji mu ko tuddee day kennal suñu borom ba du maslaa ci dëgg ku mu ne nag danaa seere ci kanam Sëriñ Tuubaa sa taalibe kookee ak taalibeem lu wér la te loolu wax na ko bàyyi sëriñ mii sëriñ Saaliwu wax na ko moom murid bi la ko daan wooye dinaa ci nekk li xisa bu gàtt dafa am bis ci jamono Cheikh Mamadou Fadal bisub tamxarit la sëriñ Saaliwu waajal benn reer bu am solo lool booli bu mag bu am solo ngir yóbbul ko Cheikh Mamadou Fadal bi mu ko waajalee ba mu jekk mu teg ko di xalaat ku ko yóbbul toog di xalaat ndaw lu mu yónni suñ borom yebal bàyyi sëriñ xam nga loolu moom tawfeex la suñ borom yebal bàyyi sëriñ mu daal di egsi ñëw di ziyaare sëriñ Saaliw ñëw fekk ko moom dong mu toog bool ba nekk ne kenn ñaareelu fa sëriñ Saaliw ku dul moom sëriñ Saaliw ne ko yow de suñ borom moo la indi ndax ndablee damaa bëggoon ku ma ko yóbbul sëriñ Falilu te gisuma ko maa ngi doon xalaat ku ko yóbbu far nga ñëw kon yàlla la indi mu ne ko ah Mbàkke loolu de sawar naa ci lool sëriñ Saaliw jox ko ndab la ne ko yóbbu ko joxal ma ko sëriñ Falilu bàyyi sëriñ yenu ndab li dem yut ko Cheikh Mamadou Fadal bi mu demee yenniku ko teg sëriñ Fallu lu ubbi bool bi xool ko mu yéeme lool ak yéene ji ko sëriñ Saaliw defee sëriñ Fallilu ne ko demal wool ma sëriñ Saaliw ne ko jëf ju tol nii ku ko jëf doo ko yónnee yaa ko yóbbul sa bopp demal wool ma ko bàyyi sëriñ nee na ma jël siwaat ci sëriñ Saaliw ne ko ah sëriñ Fallu de nee na jëf ju tol ne ku ko def waroo ko yónni kenn yaa war a ñëwal sa bopp nee na bi mu ko waxee sëriñ Saaliw dañuy bëri jóg nee na ma topp ci moom muy waaxu moo xam ne mënu ma koo jot bi mu génnee rek mu summi daal yi bàyyi sëriñ for daal yi daal di koy ŋàbb topp ci moom ñu jiitle ba ci kanam sëriñ Fallilu bi ñu ëgsee sëriñ Saaliw ëgsi nuyu sëriñ Saaliw nuyu sëriñ Fallilu su jóot daal di yóor ci kanamam sëriñ Fallu tiim ko di ko ñaanal diir bu yàgg lool di ñaan di tufli ci bopp bi rek di ñaan di tufli ci bopp bi ba mu yàgg lool mu daal di dékk loxo yi ñaanal ko yeewi ko mu daal di génn bàyyi sëriñ toppaat ñu dox tuuti bàyyi sëriñ ne ko ñu dox tuuti sëñ Saaliw ne bàyyi sëriñ ndax li sëñ Fallu doon wax xam nga ko mu ne ko waaw Mbàkke dara ma cërëj lépp laa jàpp dara umpuma ci mu ne ko damaa bëggoon nga wax ma ko bàyyi sëriñ ne ko ah loolu moom dama koy jaay sëriñ Saaliw ne ko loo koy jaayee mu ne ko taalibe guñ nangu sëñ Saaliw dox tuuti bàyyi sëriñ topp ci moom ñu doxaat tuuti mu ne ko dama ne ndax li sëñ Fallilu doon wax xam nga ko mu ne ko Mbàkke lépp laa xam mu ne ko damaa bëgg nga leeral ma ko mu ne ko loolu de Mbàkke dama koy jaay sëñ Saaliw ne ko loo koy jaayee mu ne ko taalibe guñ nangu ba mu ko laajee ca ñetteelu yoonu bàyyi sëriñ sax ci lim sax sëñ Saaliw xam ne kii dëgër na cëng ci li muy wax mu ne ko kon de ñu nangul la ko kon nangul nañ la ko bismillah mu wax sëriñ Saaliw mbooleem loo xam ne sëñ Fallu waxoon na ko loolu nag baatin la boo xam ne kenn mënu koo waxtaane moom ci kaw ay rajo fii moom loolu leneen la nga xam ne loolu bàyyi sëriñ xamee na ca moom lu bari am ci xam-xamu yaqin ne sëriñ Saaliw moom jalub sëñ Tuubaa bi dana ci toog nekk sëriñ Tuubaa moom bisu keroog la ko xam ndax loolu yëpp da koo fekkee lañ doon wax lépp mu dégg lu ay kéemtaan yu bari am na ci sëñ Fallilu wax ak sëñ Saaliw lu bari xamal ko ne ko nag loolu bu jógee foofu fii lay jël ci waat moo tax bi fi sëñ Saaliw jógee doomi sëñ Fallu njëkk ko toogat xalif loolu meneen mbir la mbirum baatin la waaye la ma ci yitteel ma bëgg koo waxtaane rek mooy doomi sëriñ Tuubaa nga wax ko ne ko damay jaay nangam teg taalibe guñ nangu laa koy jaayee mu nangul la ko ku toll ni sëriñ Saaliw ak li ma am ci yàlla kon kooku ak taalibe la chaque fii lu leer nañ loolu moo taxoon bàyyi sëriñ yu baree bari la xëy na damay tënk rek nu mu gën a gàttee ndax nitu yàlla ku mel noonu bu ñu ko tuddee ab bis nit ñi di ko barkeeloo ña ko xamoon ci Pastef bu rëy war nga leen a wax Pastef bii fan la bàyyee koo Pastef boobu da koo namp ci deretam moo ko Sëriñ Tuubaa ñoo bokk lépp waaye dañ ko caa yar waaye dañ koo yar ci axlaax te nasab li muy baax baax axlaax moo gën a foor ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko suñu borom di tagg jukko la ko tagge te moo gën ñëpp gën leen lépp waaye yàlla di taayiwut jukko rek la wax gis nga Sëriñ Tuubaa lu wax wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan zahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi chiyen
akmalul wara moo gën a mat ci mbindeef yi xalxan ci bind waxul xan ak jukko wahara lu feeñ la wal mislu ku mel ni rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fi si yemi ci jukko xattu ci lu dog lam yuraa kenn mësu koo gis ca ña jàlloon walan yuraa te kenn du ko gis ci ñuy ñëwaat loolu leen moo gën a mat mbindeef yi ci jukko ak bind waaye lu tax yàlla di ko tagg tudd leen rek kon loolu doy na sëkk jukko saa bu baaxee lépp baax na su baaxul dara baaxagul bàyyi sëriñ mi ñuy waxtaan ak jukko la rafet la woon ba jege gi mu jege ci sëriñ Tuubaa sax jukkoom da ko daan muur ndax ku ñëw ci moom ngirub taalibe dana wàcc ba mel ni daa maase ak yow daa toll ak yow man daf ma daan waxtaan loo propar waxtaan naa ci maam jaara mu daanu jooy yëkkati kaala sànni ma ko ma denc ko sama nga xam ne boobu jukkoy murid saalix moo ne ci moom léegi gisatul ni mu sant gisatul fu mu bokk waaye moom ab taalibe sëriñ Tuubaa la bu bëgg sëriñ Tuubaa jeex ci moom bi ma duggee ci sëriñ Tuubaa xamatul fu mu nekk liy dal murid yépp dal ko kon kooku ak taalibe lu ko ñor lool waaw su ko defee daayira bi dafa am ay xusuusiyaat maanaam ay jagle yoo xam ne dafa jógee ci Seexul Xadim dikk ci ñoom maa ngi doon bëgg a fàtte lool te mu bokk ci am solo lool am ci yenn yoo xam ne bàyyi sëriñ mii dafa jaar ci ay loxoom gannaaw bu mu jógee ci diggante sëriñ Tuubaa ak kilifa mbokk bu soobe loolu laay jàllale su ko defee ma door a tëjee bay di ci xas léegi maa ngi ko doon bëgg a fàtte mooy daairatu asxaabul jannati bu jumaa ji daayira asxaabul jannati bu maam jaara Buso tudde gi sëriñ Tuubaa tudd daayira asxaabul jannati fa mu bàyyi ko ndax dawaayir yu mujj yi ñu ngi amee ci turi ci kaddu yi làmmeñ ñi doomi sëriñ Tuubaa waaye sëriñ bi ci jamonoy njaareem moom Cheikhul Khadim dafa woo bokki mbusoobe yi ñu ñëw mu ne leen koonoo asxaabul jannati sëriñ Tuubaa wax leen ne leen doon leen waa àjjana sëriñ Tuubaa moo leen woo ñu ñëw mu ne leen koonoo asxaabul jannati doon leen waa àjjana ñu ne tekk mënuñoo tontu sëriñ bi ne leen tontu leen wax leen ne doon nañu ko nee leen kunnaahu nekk nañ ko ñu wax ne nekk nañ ko sëriñ Tuubaa ne leen yéen sëriñ bi wax leen ne leen ginnaaw bu leen sëriñ Tuubaa waxee ne doon leen waa àjjana xamuñu lu ñu tontu sëriñ bi ne leen nee leen doon nañu ko ñu wax ko ne ko doon nañu ko sëriñ bi ne leen yéen waa àjjana ngeen te gis ngeen ashaabul jannati hum fiha xaaliduun la yàlla wax waa àjjana ñoom fa la ñuy sax dañ fay dëkk ñoo ñii la sëriñ Tuubaa tudde kuréelu mbusoobe muy bokki mbusoobe yi nga xam ne ñoom waa àjjana lañ kon la shakka fi zalik loolu ca jamonoy sëriñ bi da ci zaahir ci njaareem bii nga xam ne tombé na ñoo njabootu sëriñ Tuubaa gi daayira bi ci njëkk sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moo leen tudde ashaabul jannati mooy daayira bu mag bu njëkk bi te moom mooy ki waxoon bàyyi sëriñ ne ko bu ëllëgee yomal xiyaam maay seede sa doon murit ci kanam sëriñ Tuubaa loolu maa koy seede sa murit maa koy seede ci kanam sëriñ Tuubaa moo ko waxoon te moom moo leen tudde woon ashaabul jannati bu mujj bii ginnaaw sëriñ Saaliw la sosoo keroog bi bàyyi sëriñ Buso àndee ak mbooloo ci bokki mbusoobe yi ñu ñëw ci sëriñ Saaliw ne ko dañoo amoon yéene di liggéeyal sëriñ Tuubaa ci leeral barab bii ci lañu tànn turu ashaabul jannati bi tuddeewaat ko daayira muy benn daayira muy wenn tur wi keroog dafa tombeek soxna may mënatu bintu Cheikhul Khadim andil sëriñ Saaliw ay berne indil ko ndab yu am solo booli bu mag bàyyi sëriñ a ngi toog ak ay kilifa yu bari ci waa mbusoobe ñi fasoo woon liggéey boobu sëriñ Saaliw wax sëriñ Moustapha Saaliw ne ko demal indil ma bool bee muy bool bi soxna may indi woon sëriñ bi mu ñëw mu taajal ko bàyyi sëriñ Buso ne ko lii mooy seeni bernde àjjana bu ëllëgee tàmbali leen ko tey jii loolu doomi sëriñ Tuubaa moo leen jox ndab loolee loolu kon ku am tawfeex ju toll noonu ci doomi sëriñ Tuubaa yi ku ko tudde bus wax dëgg yàlla war nañ laa leeral nga xam ne dëgg-dëgg li xale yi li tubaab yi naan hasard lii tudde gi du hasard du ak tombe da ngeen fekk ku ko mat ku ko yelloo ku jara tudde bis bi koo xam ne ak jegeñam sëriñ Tuubaa zahiran wa baatina mate na ko ngeen tudde ko bis su ko defee nag kon yii day aajowoo leeral ba nga xam ne ñi amoon kóllëre ci moom ak jàpp ak yaakaar ñu xam ne seen yaakaar joojee na gën a dolleeku ndax lépp lu ñu jàpp ci moom ci diggante med sëriñ Tuubaa am nañ ca lu kawe njort loo xam ne doomu aadama du ko mën a xam fii ci àdduna xanaa bu ëllëgee cër boobee ko sëriñ Tuubaa jagleel ba doomi sëriñ Tuubaa yi du ko dëggal sëriñ Saaliw di leen jox añub yawmal xiyaam ne nañ ko tàmbali tey te doomi sëriñ Tuubaa indi añ ba yàlla na sunu kóllëre googu sax ak moom te nu yàgg fi di ko fàttaliku te buñ demee bu ëllëgee ñu bokk ak moom ca añ boobee waaye lépp lu ngeen yaakaar ci moom ci cër digganteem ak sëriñ Tuubaa nekk na ci moom waaye axlaax muy jukko ak bëgg sëriñ Tuubaa ak nangu koo liggéeyal ak sonn ci liggéeyal ko te coono bi du am ab man ci lu nekk
def ci léppam ba mu jeex lépp lu ngeen xam ci bàyyi sëriñ am na lu des ca loolee. su ko defee loolu sëñ Moustapha maa ngi lay sant bu baax ndax lii kat daa bokkoon ci yónnent bi te maa ngi ko doon bëgg a fàtte su ko defee kon damay jàng lu gaaw rek bayit yi sëriñ bi dig ku koy liggéeyal moom laa jeexale. sëriñ bi dafa wax ne lii mooy pay ku rafetal ñeel liggéeykat yi daal di wax ne alhamdulillahi alladi yujazi man ahsanu bil xayri wal mafazi mu ne cant ñeel na yàlla wala cant yépp ñeel na suñu borom mi nga xam ne yujazi dana fay man ahsanu ña nga xam ne rafetal nañu bil xayri ci aw yiw la leen di faye wal mafazi akuk texe ñi rafetal bu leen yàlla di fay da leen di fay aw yiw fay leen texe mu ne wa salawatuhu ala tihaami wa alihi wa sahbil xudaami mu ne yàlla na ay juleem nekk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa alihi ak ahlul bayti mooy njabootam gi bokk ci deretam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa sahbi ak sahabaam muy ay àndaaleem wal xuddaami wa sahbi al xuddaami ña di liggéeykat ñi nga xam ne ñoo ñëkk a liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sëñ Tuubaa nag di wax nag jublu ci xas dëgg daal di wax ne hada wa ini yawma zuri daa i na ngeen xam ne man sëñ Tuubaa day bisu tay jii ku gërëm laa ñi may liggéeyal gërëm naa leen hada wa ini yawma na nga yëg tay jii ne man sëñ Tuubaa zuri daa i borom gërëm laa wa zu mahabbatin li haulahi gërëm naa leen ba noppi te bëgg naa leen ñi may liggéeyal lu ma ta bàyyi xel kon bunt boo xam ne bu fa nit duggee bokk ci ñi sëñ Tuubaa gërëm bokk ci ñi mu bëgg yaakaar naa ne bunt boobu kenn waru faa jëm di yeex wala ngay dàgg sëñ Tuubaa moo wax ne hada wa ini yawma zuri daa i wa zu mahabbatin li haulahi bor ku gërëm laa te ku sopp laa ñii may wax nii daal di wax ne li zaaka xultu taaliban min al karim jazaauhum bi jaahi zil jaahil azim loolu moo tax may wax nag di sàkku ci yàlla mu tedd mi mu fay leen ci darajaay borom daraja ju kawe ja te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne yaa rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya hibbana tudd suñu borom ne ko yow suñu borom juróomi yoon yow suñu soppe loolu doy na ci tënk rek am na ñuy wax ne waxtu yu juróom yi la sëñ bi ne wax naan borom suba borom takkusaan tisbaar am na ñu naan yow borom tudd yàlla kennal ko nangul yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow borom julli borom woor borom asaka dem màkka fonk arkaanul islam alxamsa am na ñu wax ne moom la ci jublu waaye lu mën a ko rek yaa rabbana moom li muy tekki jaaraab mooy yow sunu borom mu wax ko juróomi yoon daal di wax ne yaa hibbana yow sunu soppe daal di wax ne salli ala xayril wala muhammadi yow yàlla na nga julli ci ngën jimmi def te mooy muhammad wa alihi maha sihaabil ubari ak ahlul bayti njabootam ànd ak sahabaam ya di ay jaami yàlla yoo xam ne dañoo mas di jaamu yàlla fuñ toll daal di wax ne wax bir zunubi wa zunubal muslimin yow sunu borom na nga jéggal samay bàkkaar man Sëriñ Tuubaa te jéggal julit ñu góor ñi wal muslimaati ak julit yu jigéen yi yaa gafuur yaa muin yow aji jéggale ji aji dimbalee waqdi hawaïj alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu na nga faj aajooy ñi sax ci dima liggéeyal te may leen lépp nag lu ñuy sàkko te rek na nga leen ko jox warzuqhumul imaana wal islaama wal fatha wal ihsaana wastislaama na nga leen wërsëgal ak ngëm yàlla goo nangu yow yàlla wal islaama na nga leen wërsëgal lislaam mooy nañ jégg diine am xam-xamu diine te di ko jëfe wal fatha nga defal leen ak ubbeeku wal ihsaana na nga leen defal al ihsaan mooy tasawufu lislaam ju nangu joo xam ne yàlla mooy tax ñu di ko jëfe yàlla nangu ko wastislaama akuk jébbalu mooy akuk womatu nangoo am kilifa loolu yàlla da koo diglee lu bare bari ci alxuraan mooy al istislam dañoo wax ne bu suñu borom wax ne anibu ila rabbikum wa aslimu lahu na ngeen dellu ci yàlla te jébbalu ci moom ñu ne al istislaamu ilallahi mooy al inxiyaadu ila awamirillahi wajtinaabi nawaihi kon mooy al istislam mooy nangoo am kilifa mu ne mu ñaanal loolu ñu koy liggéeyal daal di ne wa jaazihim anniya bil ghufrani man mi ñuy liggéeyal nag na nga ma leen fayee la ak njëgal njëg gi nga leen di fay mooy na ci njëgal jiitu jéggal leen bu ñu am benn bàkkaar wa jaazihim anniya bil ghufrani wa bil karamaati wa bil ridwaani na nga leen faye ay teraanga faye leen ngërëmul yàlla wajzubhum ila al huda wal xayri na nga leen xëcc jëme leen ci ak njub ak yiw rek duñ def lu bon wasrifhum anir rida wa dayri na nga leen wàññi bu ñu dem ci alkane bu ñu dem ci ay lor fu alkane rek lor nekk nañ ko won ginnaaw bu ñu fa jaar loolu la Sëñ Tuubaa ñaanal ñu koy liggéey te ñaan gi day nangu moom nangu na ba noppi wahab lahum ma'an salahal xalb ñoom ñëpp nañ am ay xol yu leer yu sell nekk ay julit àqan wa kun mu'inahum waxfir lahum kulla lëgan wa zanbi na nga leen jéggal bépp neen ak bàkkaar bu ñu def waxfir lahum kulla lëgan wa zanbi wahab lahum mahan salahal xalbi te nga may leen mboole seen ñoom ñëpp xol yu leer yu sell wa kun mu'inahum ala umuri addiini wa dunya mada duhuri na nga leen di dimbali ci seen mbirum adduna di leen dimbali ci seen mbirum àllaaxira ngërëmu yàlla lu ñuy wut ëllëg na nga leen ko may tey waaye buntub teraanga bu ñuy wut ci adduna na nga leen ko may dimbali leen ci seen adduna ak seen àllaaxira wa kun mu'inahum ala umuri addiini wa dunya mada duhuri te loolu na nga ko def diirub jamono tàmbali ko te bu ko bàyyeete fu ñu nekk li fekk ñuy dund na nga warloog ñoom lu ñu sàkku ci yàlla nga may leen ko waaye lu ñu sàkku ci àdduna nga may leen wala tuwaaxisum bi maa xat ajramu xoolal li gën a kéemaane li Sëñ Tuubaa
wala tuwaaxisum bi maa xad ajramu lépp luñ la tooñ yow yàlla na nga leen ko jégal bu leen bindal benn bàkkaar ku may liggéeyal bu ko bindal benn bàkkaar wala tuwaaxisum bi maa xad ajramu fii sirri wal jahri fa antal akramu luñ la tooñ ci feeñ ak lu nëbbu maasale lépp bu malayka yi bind dara wal fat waftax alayhim fil ulumi fatha buntu xam-xam bu ñuy sàkku falal murid yi ni ñu amee xam-xam duñu génn Sénégal te ñoo raw ku yàlla bind la ma waxoon suñu borom ne ko wajal li wajhikal karimi xalami lil mutaallimina xayra sulami na nga def sama xalima jàngkat yi mu doon ngën ji esel xayra sulami ngën ji raas esel bu nit di yéegi jëm ci xam-xam rek sama xalima na doon ba ca gën a kawe mu ne moo tax mu ne ko waftax alayhimul fil ulumi fathan yazilu anhum danasan wa xubaan na nga leen ubbi ci xam-xam ubbi goo xam ne da leen di soril ay tilim soril leen lu bon wahab lahum saadatan taduumu na nga leen may texe gu sax nañu texe te buñ texee di mukk saadatan la shaqawa baadaha wahab lahum saadatan taduumu yaa barru yaa mujibu yaa karimu yow aji baax ji yow aji wuy ji yow ku tedd gi wasrif xulubuhum ila taat na nga wàññi seen xol jëme ko ci topp yàlla bu ñu am soxla su dul topp yàlla bi jaahi bil ilmi wal amali fil awqaat te mooy loolu nañ koy def ci xam-xam nañ doon boroomi xam-xam yuy jaamu yàlla te di ko jaamoo ci xam-xam wasrif xulubahum ila taati bil ilmi wal amali fil awqaati na nga wàññi seen xol yi jëme ko ci topp yàlla gu ànd ak am xam-xam tey jëfe xam-xam ba ci mbooleem waxtu wi bi jaahi afdalil wara muhammadi wa xaqi shahri ramadanil amjadi ci darajay ngën ji mbindéef te mooy muhammad ak xaqi weeru koor yi nga xam ne moo gën a tëdd ci mboolem weer yi wa xaqi alihi wa sahbihi jami wa xaqi kulli zi ibadatin mutia ak xaqi sahaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ahlul bayti ak mbooleem jaamukatu yàlla bu mas a topp yàlla te yàlla nangu ko ci barkeb kookee na nga nangu li may ñaanal ñi may liggéeyal wa salliyan ala alayhi summa sallima wa alihi wa sahbihi wa karima xasida gi mat na waaye li gën a kéemaane na ngeen xool bayit bi sëriñ bi tëjee xasida gi xool leen bayit bi sëriñ Tuubaa mujj wax na ngeen ko xool ni mu yéemee dane wa salliyan alayhi summa sallima na nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam te sëlmal ci moom wa alihi wa sahbihi wa karima te nga teddal ko julli googu ak sëlmal gi nga boole ci ahlul bayt ak saabaam waaye kañ maa daamatil xidmatu sullaman ila saadatin wali najaatin wa ola li feek nag ab liggéey ngi doon ab raas esel jëm ci texe jëm ci mucc ak kawe nga xam ne kuy liggéeyal sëñ Tuubaa kon da ngay texe da ngay mucc da ngay kawe maa daamatil xidmatu sullaman ila saadatin wali najaatin wa ola li feek ab liggéey di doon ab raas jëm ci texe jëm ci mucc ak kawe kon kuy liggéeyal sëñ Tuubaa na xam ne lii moo koy xaar sëriñ Tuubaa ko waxal boppam su ko defee loolu dana dolli pësteefu gaa yi nga xam ne bii jëwriñ ji di wax léegi mu ngi bëgg a aalu ba ku nekk xam ne yaram mi tàng na te murid yëpp ànd koog moom su ko defee kon mbokk yi ñu ngi déglu bu baax waxtu bi xat na te li war a jàll ci liggéey bi bari wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam